kon mbokk yi abonné leen ci chaîne bi di Jazboul Chikhar TV ci information yi ni mu gën a gaawee la koy indee gaaw leen ngeen abonné te activé cloche bi ngir di jot information yi ci tàng-tàng bi. ñu ne Touba la jógee ñu jógewaat Kaolack tey léegi si journal bi maa ngi gis ñu ne Wélingara Touba la jógee xam nga ma la te tey dañu war a waxante dëgg parce que responsabilité bi il faut que ñu situé ko te bàyyi Touba bi ñuy jël di dal si kawam parce que vraiment li ñuy dal si kaw Touba bëri na li ñuy jiiñ waa Touba bëri nañ dafa mel ni tey Touba bu ñuy xool dafa mel ni dafa amul ku ko waxal dafa amul ku taxaw siffler la fin de cette récréation dafa mel ni amul nag parce que actuellement am na loo xam ne ni muy demee si réew mi du dëgg du yoon attaques yi bëri na et y a un problème sérieusement y a un problème bu nekkee ne Dakar par exemple boo jëlee Sud Foire mooy Dakar Sud moo ëppale Touba gën a rëy wala mu nekk ville boo xam ne actuellement si superficie ni mu toll ak population moo densité bu ñuy wax si densité mooy nit ñi ñu dëkkee yaatuwaay nit ñi ñu dëkkee nga bëgg koo méngale ak Dakar Ouest nga ne fu mu toll egg na si 78 jëm 79 cas kon ça veut dire que nga si loolu partie Dakar la benn partie si Dakar côté Foire bi jëm kaw loolu rek moo ëppale Touba te yow chaque fois bu ñuy wax Touba rek kaaw Touba la ñuy jël rek ciblé Touba bu ñuy def briefing Touba bu ñuy partagé Touba mais dafa toll foo xam ne il faut que maanaam ñu wax ko parce que dafa mel ni tey dañoo singli waa Touba quoi dafa mel ni ñu singli si ne feebar bi nangam te dafa mel ni boo xoolee bu nekkee ne ku feebar Kaolack Touba la jóge ku feebar Kaolack Touba la jóge ku feebar Kaolack Touba la jóge ku feebar Wélingara sax tey si ngoon ñu ne waa ji Wélingara Touba la jóge Tivaouane Touba la jóge ça veut dire que Touba ñun ñii ñëpp kon on est porteur parce que loolu mooy dëgg parce que mënoo am benn population boo xam ne ku fi jaar sax ku voyage sax génn de plus que loolu sax lu si gën a kii mooy taalibe Thiès bi ça loolu sax moo tax ma gën a wax ñu ne ay taalibe yu dem Thiès dugg si oto ñaar ñooñu jógee taalibe yooyu ñu gis tey Touba lañ jógee dañu dugg si benn camion mais Touba lañ jógee mais sëñ bi dafa am loo xam ne dafa yenuwul maanaa xam nga ma la su nekkee ne dafa am ab agenda wala mu am un problème wala mu am loo information yoo xam dañ koy génnee di ko teg si kaw Touba dafa war a leer parce que doo comprendre mënoo comprendre li xew nit mënu ko comprendre parce que ni situation bi demee nii Tiwaawoon ñu wër waa ji andi ko poser ko question dem jiñ ko keneen ko dëkk Touba fekk ne du moom ñu ne Touba la jógee Jakarta moo ko jëlee andi ko fi jaarale ko Bambey mais kooku kan moo leen wax ne bi mu jógee Touba jaar Bambey amee wu ko Bambey wala mu amee ko Touba tout soo ko egg Tiwaawoon ku leen ko wax waaw ku leen wax ne jëleewu ko Bambey ku leen wax ne jëleewu ko Touba Toul ku leen wax ne jëleewu ko diggante Diourbel boobu ab kii ku leen ko wax mais biñu ne Touba waa ji Touba la dëkk rek ñu wutal benn waay boo xam ne Touba la dëkk génnee ko ba kooku dañu mujj mu def vidéo ñu xam ne di moom ñu koy jéggalu muy kaaw Tiwaawoon bi du dëgg ñu ne lu ko fa andi ñu ne Jakarta su nekkee ne ñun danaa ñëw si loolu état Sénégal parce que bu nekkee ne ñun suñuy frontière man mën naa jóge Touba bëtt frontière ñu ne bu kenn voyage ma mën a yor Jakarta wala ma jël oto ba dem ba Wélingara kooku y a un problème de sécurité nationale suñu dëkk bi état dafa am payit foofu kon suñu intégrité si biir dëkk bi doxul bu nekkee ne nit mën nañu woote couvre-feu ne transport interurbain doxul nit mën a jógee région Touba bii dem ba Wélingara te romb ay région ba Wélingara ñu ne cas bi Touba la jógee dafa am loo xam ne dañu war a wax lu yenu maanaam parce que dafay am foo xam ne accusation yi dafa dem ba ëpp mel ni Touba nag amul ay doom wala amul ñu dëkk Touba wala waa Touba amuñu seen làmmiñ wala mënuñu mën a wax mais dama koy jelloo si li nga xam ne ay savants américains dañ ko daan wax ay leader politique dañ naan la boo demee ba tiitaange ñu jël tiitaange def ko si yow wala ñu tiital la wala ñu yóbbu sa fit fenn day dem ba dootoo raisonné sa xel dootoo yow luñ wax nga ne waaw la mais ñun loolu waruñu woon dal ñun taalibi sa ñun murit yi loolu waruñu dal ndax bu nekkee ñun
dañu gëm Serigne Touba wóolu Serigne Touba doyloo Serigne Touba maanaam adduna bi bu ñu waxoon tey la war a jeex sax suñu xel war na dal suñu yaakaar war na dal ba tax kenn waxatul kooku lu ñu wax rek da nangu ko bu nee suba jàpp ne gis nañ benn waay feebar na fu ñu ko jëlee nangam sangam marché Ocass la nekkoon ñu ne waa nangam chaque jour nga génnee benn cas boo xam ne boo demee ba si biir cas boobu nit ñi dañuy poser des questions te c'est normal feebar bi kenn weddiwut na am na kenn tut ne am na Touba kenn weddiwut ne mu ngi fi gaañ ay nit si àdduna bi mais ni ñu koy gérer ak information bi nga xam ne chaque fois boo génnee benn malade wala nga génnee nangam ba teg ko mu am ay justification yu ñëw yu leer yoo xam ne doo ko mën a layal dafa demandé waat ñu xool mbir mi fa mu toll parce que li ñuy def dafay semé benn doute si bopp nit ñi day mel man damay toog je suis concerné je suis mouride mais bu nekkee ne cas boo xam ne bu jógee bu nee waa Thiès feebar nag ñu ne waa Touba la donc ay taalibe jóge làqatu si benn camion ba ñëw Thiès wàllu waa Thiès ñu ne waa ok ba amul problème kon loolu taalibe yi rek ci def ko ñu ne fu mu jógee ñu ne Touba mais taalibe bi fu mu jaar ba dugg si camion fu mu jaar ba romb région yi fu mu jaar ba camion boobu mu dugg dem ba ci Thiès ba taalibe yi rëccee Touba ba dem Thiès ak taalibe yi fu ñu rëccee ak fu ñuy jàngee ak ku leen di jàngal ak fu ndëkk yéen woon maanaam ñu toog tuuti ñu ne Wélingara kaaw Wélingara bi dañ ko ci mettre en quarantaine du kaa waaye dafa jóge Wélingara dañ ko boole mais yow sëñ bi nit ñi ni muy voyagé jóge Wélingara ni mu soree ak Touba Tamba ëpp cas Tamba Koudira ge am 28 cas boo xam ne dëkk entier dañ ko tëj yow ji ñoo ko waa Koudira waxoo waa Tamba la waxoo waa feneen la mais da nga ne Touba la ak ñu Touba sori man bi ma ko déggee sax dama yaakaar Touba ba nekk Guinée la ñuy wax Touba bi nekk Guinée laa yaakaar la ñuy wax waaw bi ma ko déggee dama yaakaar Touba ba nekk Guinée la ñuy wax waxuma Touba bi nekk Mbacke Bawol nga xool distance boobu nu mu toll xam boo yoroon sa oto di ko daw lu mu lay jël mais Touba lañ koy ji waa Touba lañ koy ji maanaam toll na foo xam dafa mel ni Touba tey kaawu Sénégal yëpp Touba moo ko yor daa mel ni cas communautaire yëpp Touba moo ko yor mais non parce que xam nga lan la tax média bi tellement que murid yi dañu bàyyi média bi di jël lu nekk di ko teg seen kaw te kenn du wax ñi war a wax duñu wax ñi war a lijjanti mbiri ba mu leer waxuñu dañu toog fi ñu toog wala waxee ñu ne non jotuñu si ndigal wala nangam te da ngay xam ne yow boo waxutit wala waxuloo la communauté loolu sa droit la mën nga ko bañ a wax waaye taalibi sëñ Touba yi xam dañu gëm sëñ Touba kuñ ci laal sëñ Touba da nga wax kuñ ci laal sëñ Touba wala ñu laal sa ngëm da nga wax kuñ si ñëwoon sa kër tey di ko andil problème da nga wax ça fait que dafa am benn intérêt boo xam ne ñun dañ ko bokk muy dëkk bii di Touba di Serigne Touba mooy intérêt commun boo xam ne ñun ñëpp ko bokk doomu Serigne bi sëtu Serigne bi ñi yor dëkk bi ñëpp dañu xam ne dañu yor benn affaire boo xam ne ñëpp ko bokk mooy ñoom si Serigne bi lañ meññee ko waaye ñun ay taalibi Serigne bi lañu am ça fait que dafa nekk benn richesse boo xam ne ñëpp ko bokk boo ko bokkee nag ku si nekk da nga war a jouer sa rôle Serigne bi dafa war a jouer rôle am protéger héritage Cheikh Ahmadou Bamba bi taxaw pour héritage Serigne Touba bi taalibe yi tamit la ñu am mooy topp si ginnaaw Serigne si ndax héritage Cheikhul Khadim bi nga xam ne ñoom ñu ngi koy protéger mais c'est à cause des doutes des problèmes yoo xam ne chaque fois li ñuy teg communauté mouride bi dafa mel ni ñooñu dañ koy jaarale si leadership boobu ñoom jàpp nañ ne bu ñu tooñee kenn rek lañ tooñ kooku lañ amal wax pour ñëw ne ko ñu ne tooñ nañ jégalu nañ déedéet kooku rek ngeen amal wax bu journal bindee lu bon si yoonu murid buy jégalu day ñëw ne man de day ñëw si kenn gis ko mun na doon ab kilifa wax ak moom ne ko jégalu na ñun de nangam sangam yëkkati addiyaam jox ko wax ja fa lay yem mais sëriñ boobu kooku dafa am ñu topp si ginnaaw communauté bi dafa am ñu koy dund dafa am ñoo xam ne ay taalibi sëriñ Touba la dafa am ñoo xam ne fu ñu mën di nekk si àdduna bu ñu dalee si kaw Touba dafa am lu muy def si ñoom day métti si ñoom day am effet si ñoom dafay am effet si ñoom man usually du ma doon wax ay live du ma def yii du ma ko doon def aw ma temps bi mais damay ñëw fii ma gis ne vraiment dëggantaan Njaay jot na ñun ñëpp ñuy wax jot na
ñu mën a defar li ñu am te leen lañ am muy sëñ Touba jot na parce que boo génnee fii nañu waxante dëgg boo génnee fii góor jigéen ñi ngi défendre seen yëpp. kon mbokk yi abonné leen ci chaîne bi di Jazboul Chikhar TV ci information yi ni mu gën a gaawee lu koy indee gaaw leen ngeen abonné te activé cloche bi ngir di jot information yi ci tàng-tàng bi